génnewu ko ci parce que moom moo ni rapport bi ma épinglé moom téye na ko nañ bañ a guddal jël. monsieur le ministre démb li ñuy def Ousmane Sonko naka nga ko jàngatee parce que déjà mayuñu ko quand même loolu sax moom mooy di ñaareel point mais li ci njëkk moom moo di génn na toj nañ otoom génnee nañ ko de force yóbbu nañ ko gis nañ ñu bëri ci seen parti nag réjouir nañ si li ci topp moom moo di mu woote conférence de presse nga woote conférence de presse moom ñu bañal ko yow ñu nangul la ko ci dëkk bu am démocratie loolu nañ ko mën a seytaane. ci dëkk bu am démocratie li mu def Mbàkke est-ce que waroon na ko def ci dëkk bu dëgg di am nit ñi bañ a naar féq est-ce que dinañu wax parentère bu toj bàyyi station jàmbur essence bi ñu toj bàyyi magasin jàmbur yi ñu toj bàyyi kër jàmbur yi ñu toj ngeen may waxi parentère boo xam ni vitre auto bu ñu toj parce que la personne perturber l'ordre public parce que il veut semer la zizanie. naka la mënoon perturber. waaw dafa pare di ñibbi comme yow ni nga ñibbee. man ñibbi naa ca kenn gisuma. ah bokkuñ Sonko fu mu génnee mbooloo mi topp ko. man bu ma neexee bu ma génnee mbooloo du ma topp. ah Sonko la ñuy gis mu génn waaw non defal ndànk mais defal ndànk sëñ bi xam nga man mën naa nangu nga faral ko mais tamit ay ba waa déedéet non man nangu naa je sais pas nit ki yaay xool fu la neex mais nangul ni que li ñuy wax xel la ñuy waxee man waxewuma xol waxewuma passion man damay wax loo xam ni ñi ñuy déglu dinañ xam ni c'est raisonnable lii mu def démb même bu fekkee ni que da nga jàpp ni que man mënuma ko dama lay xamal benn ni que mën naa ko beneen bi ci topp fi mu bokk parti bi mu bokk ñooy gagné élection on est majoritaire donc sama waa parti ña ma toogaloon ñuy def point de presse bu ma leen waxoon nañ leen def comme nii ñi mu def nii kon mën nañ ko mais on a décidé de ne pas le faire parce que nekkuñu ci loolu ku bëggoon a dem faju ji dem ci corniche bi am nga problème ku waroon a liggéey am nga problème parce que lan tu as 250 personnes que tu mobilises. mais dafa ndànk du dañ ko accompagner. waaw mais dafa ndànk image yooyu ku ci wax naar fekk nga ku ci wax waxoo. non mais da ngay justifier loolu monsieur le ministre. mais force reste à la loi tey jii nii boo jëloon sa oto gaaree ko ci buntu bi bu la policier bi ñëwee wax génnal boo génnul la loi lui permet d'utiliser la force légale mu jëlee la fa. ana liberté bu citoyen bi. ana liberté de circuler. ana mu day génn ne da ngay dem conférence de presse. mais il perturbe l'ordre public. mais non yow c'est que bu la neexee nga jàpp bu la neexee nga jàpp loolu mais li may jàpp mooy ni ma bu fekkee yàq veeru otoom ngay wax ak tooñ. jàpp naa ni kiñ lakk station bi muy daane dooleem lu mat ñaar fukki sénégalais di fa liggéey ñooñu lañ gën a tooñ jàpp naa ni Auchan ba ñu lakk xaw ma seen champ ba ñu lakk Mbàkke loo xam ni xaalisu jàmburo la ñaqam di dundal ay père de famille loolu moo gën a metti que veeru Ousmane Sonko bu ñu taal xaw ma bu ñu toj ci koo xam ni yow résistance ngay woote. da nga koy négliger mais gis nga droit de l'homme ci biti waaw mais ñaata tuut ñoo ci bind. ba ci bitim réew ba ci France 24. mais defal ndànk mais na ko ñëpp wax na ko àddina bi yëpp wax. on parle de la vitrine de notre démocratie. waaw mais c'est pas notre vitrine c'est notre stabilité qui est plus importante que ay vitrines yi ngay wax parce que vitrines yi ngay wax bu stabilité bi affaissé woo dara amatu fi. Il y a un choix c'est-à-dire jot na ngeen waxante dëgg yow en tant que sénégalais nga xanaa bëggoo réew mi wala bëggoo réew mi même bu fekkee ni que da ngeen bëgg a neutre mais quand même am na tuuti patriotisme bëgg sa réew ak bëgg xam dëgg booy wax yow waxi veeru oto buñ toj nga koy comparer rek au minimum 500 familles sénégalaises yoo xam ni ils sont dans le désarroi aujourd'hui parce que seen outil de travail la ñu yàq. ñaari investi mais moom moo yóbbu ña ko fa toj ñooñu la woowoon démb pour ñu toj. mais moom bu ko tojee lu ko lan waral yoon di ko seetaan loolu ñoo dem jàpp. mais déedéet defal ndànk jàppagoo ko loxo ci poos mais ñi dof. waaw mais déglu ma wax la ñi muy indi ak ñi muy yónni
ñi ngi ciy jàpp kenn du ci génn da ngay ni xam. vitrine boo xamante ne toj nañ ko démb. tax na ba ay affrontement éclaté. depuis démb ba tey ban affrontement. UCAD gis nañ vidéo yi. waaw mais gis nañ tamit yeneen il a des partisans. mais est-ce que sa procès bii nii xam nga ne déjà mën nañ ko see yoon mën na ko see teg ay daan te loolu mën na koo xañ ba mu nekk li nga xamante ne moom mooy candidat présidentiel 2024. waaw est-ce que stabilité pays bi yéen a ngi koy xalaat. mais c'est que il faut ngeen comprendre réew nan lay dox. non mais bu yëngu amee lu téye yëngal boobu bay yàq li ko yëngal am na xam nga yoon buñ ko tegee pour ñiy juum la xam nga ki def accident rey nit mais defu ko parce que da koo tey mais pourtant yoon da koy àtte daan ko waxantuma laa kii def di ko tey léegi ku gis ku wérul ku gis ku wéradi ku gis ku yemadi nga dem topp ko ca loolu mais yaa tooñ sa bopp ah mais li muy def ni ku yembadee koy def bu tayee nga ni suba ma dem caaxaan yi yëpp arrêté dinaa leen wan ni que ci seen caaxaan yi nii dinaa ko arrêté waaye nga dem ni yolos di pat-pati fekk yow ka ngay jàkkaar lool bu duggee nga jóg saaga nga ko bu ñëwee dugg nga def ni di yeles mel ni xaru yar bu génnee di balballu mais kooku bu wéree des na koo xam ne mën nga wax dara léegi boo ci tegee 4 heures de temps situation bi évolue ba nga wax leneen yéen ngeen koy relayer di ko déglu am ñu xaw a jagadi ba dëkk ci topp mais kooku nag boo dugalee sa bopp mais man lan laa ci mën yow lan nga ci mën man li ma ci mën mooy wax ni que kii waxul dëgg yow li nga ci mën mooy relayer ni que ah lii di am nii kat nañ leen ko saytu parce que waa ji moo waxoon lii moo waxoon lii kon nag askan bi xool leen. monsieur le ministre am na lu nga waxoon démb tamit. waaw ne dëkk bi mu yëngatoo jamonoy mars yow mi bokk nga si ñu bëggoon dem ca moom. waaw mais xam nga. da nga bëggoon daw. mais xam nga. da nga tiitoon quoi. c'est que c'est-à-dire man dama jàpp ni que seen waa ji wérul fi mu toll nii. wallahi lazim c'est que c'est-à-dire non. normalatul acte yi muy wax ak li muy def c'est pas cohérent dem leen ngeen seeti psychologue ngeen dressé profil am Sonko wérul et li mu wax ni que liiruma kii psychologue bi kii liiruma maa xam teg li mu ko wax non xaaral waaw liiruma réquisitoire bi mais d'après moom li mu wax on le traite de psychologue c'est vrai de psychopathe c'est vrai parce que il présente l'ensemble des signes. C'est lu rëy la. non. kon nga dem nga laru nga yëndu psychopathe. mais psychopathe weesuwul yow nga woo réew mi yëpp ni leen suba kaay leen gunge ma tribunal caaxaan yi yëpp day jeex parce que li ñuy wax nii yëpp mi ngi ci sama téléphone. mais première fois bi ngay ñëw ci procès bi avant ñu koy renvoyer aussi monsieur le ministre amoon nga say jege ñaari yu la am. waaw mais déglul xaaral ma pare man wowuma réew mi yëpp man ba may wax dama ni duñ ci woote mortel combat duñ ci woote waa parti duñ ci woo président Macky Sall duñ ci woo juge diggante man ak moom la man la tuumaal dinaa ko yóbbu ci yoon pour wan ñi ma àndal ni que li muy wax du dëgg waaye tamit pour wan réew mi ni que kii du wax katu dëgg wootewu ma ba may dem sama soxna laa àndal samay rak samay xarit woowu ma sax suñu waa parti gisoo benn responsable lu APR identité remarquable bu mag boo gis ci salle bi am na nag responsable yi ñoo xam ni sama lien yi ma am ak ñoom moo tax ñu ñëw loolu suñu àddina la mais gisoo ci ministre bu ñëw tribunal gisoo ci bu xeex politique jotee nag nga xam ni li ñu bokk mooy taxaw là dinañ dem ñu toog ñu ñëpp ñu wax et on défend des positions politiques mais moom ba mu koy wax daf ni moo ko yor ñu woo ko mu ni jotul convocation moom ci biir ay waxam nga dem ba gis ni que waxul dëgg nee na waa digg indil nañ ko moom ci boppam mu dem ni police IGF laa bëggoon a wax dama juum dellu Kër Massar daan ni gis naa rapport IGE internet
loolu sénégalais beneen bi mën na ko bañ a analyser mais yéen da ngeen ko war a analyser mooy un énarque bu demee bay wax ne ko non rapport IGE la gis internet yéen ngeen xam lan mooy rapport IGE classifié secret pour que public bi mën ci jot président mooy def décret déclassifié ko yow kooku ñëw ni la ci internet bi la ko gisee kooku dellu si ni leen lii ay yëfi caaxaan la suba dina arrêté lépp caaxaan yi dina arrêté ñu dem nga naan noo indil ma projecteur rek non dama am ay clé vidéo ak ay dama am ay téléphone ci jotuñu ci dossier bi mais dossier bi du lenn lu dul yow nee nga Mame Mbaye Niang am nga rapport bu ko épinglé Mame Mbaye Niang ni la indil rapport bi jarul clé jarul télé jarul témoin